jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokk yi kaa baa ngi bëgg a critique Ousmane Sonko ñenn ñi nee nañ est-ce que du wéet ci mbir mi ndax ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias ak Khalifa Sall gisante nañ ak président Macky Sall Serigne Mor Seck nitu yàlla ne ma ku fi wor dootoo ko dolli ma ne ko lan moo xew mu ne ma kaay ma leeral la mbokk yi jëmm ji borom xam-xam la surtout sëñ Basirou Fall alxuraan la. muy jëmm ju kéemaane di jëmm ju ñàkk caaxaan gise gi président Macky gise ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall Sonko ndax du tàbbi ci PS bi mbokk yi yëg ngeen ne àtte bi daanaka tàmbali na muy le 8 bi waaye le 16 bi tamit programme la sëriñ bi danañ ko ci laaj mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi nitu yàlla ñoo ngi lay siyaare. sëñ dëgg ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay siyaare ñu ngi siyaare waa adduna bépp di béggee mboolem koo xam ne rek mag ñi jàkkaaroog suñu jëmm yi ñu nag am loo xam ne dañ ko fay fas yéene leeral tey ci xam-xam ñu nekk ci réew moo xam ne réew mu doyoo doy war la muy réew moo xam ne ku fi dëkk te yàlla may la dara rek war ngaa jaxle ndax mën naa ne réew mi warkat yi bëri nan warkat yi bëri nañ waaw ndax it ñaari da nga yor sa kurus di liggéey wala nga fatu xalwa waaye mbir da nga ci am yaakaar ba mu yàgg rek nga dem ba ci biir mujj ga lépp di ay war. mais da nga jàpp ne ñoom Khalifa Sall wala ñoom Barthélémy dañoo war Sonko wala dafa am lu dara xew. li ma ci bëgg a leeral daal dinaa ko leeral. waaye ay war moom mu ngi ni tege ci kanam. sëñ bi danañ dugg ci wor danañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy jàpp ni parce que politique am na ñu ne jotaayu bukki la ku jekk sa morom warax parce que mënatuñoo comprendre mbir mi. am na ñu ne interpersonnel la am ñu ne déedéet sama bopp ma la gënal du bañ naa la loolu lépp danañ ci xuus andi ci ay leeral mais Serigne Mor Seck nitu yàlla xam-xam damaa dégg ne jaral na la dem nga ci fu ne dégg naa xam-xam jàng nga ci lu ne dégg naa xam-xam def nga ci lu ne ñu ne ma booy wër jëmm ji ragal yàlla pire boo ko bëggee jàppal Serigne Mor Seck lii wa tax donga tarbe yi tuddee la nitu yàlla sa maam sëñ Basirou Fall alxuraan di mag moo xamante ni lu ne def na ko fi ci cërub yàlla mais tey am na benn liggéey boo xamante ni yàgg nga koo liggéey bëgg naa nga dugg ci andi ci ay leeral muy seet nit ki xam mooy kan seet nit ki wax ko mooy kan waaye seet nit ki wax ko lan mooy tax ba ay njàqareem dañ sëriñ su bëri nag buñ seetalee nit dañ koy tiital mais duñu génne li nga xamante ni moom mooy solution. jërëjëf dégg comme ni nga ko waxee noonu ñun nit lan yoo xam ne niti alxuraan lan ñu judd ci alxuraan ñu yar ñu tërbiye ñu. ba ñu juddoo ba tey jii mosuñu yëngu ci lenn lu dul xam-xam ñu seq ko ay kilifa ak ay mag yi yoo xam ne ku leen xamul tim dégg nga leen te ñun yoruñu yëfi gone ndax dañoo suñu borom teel a dimbali muy suñu borom dañoo teel a gindi ci xam-xam ñu teel koo xeeñ ñu boole ko suñu borom dimbali ñu boole ñoo kilifa yoo xam ne xam-xam képp lan waaye li nga wax li ma la ciy leeral tuuti mooy ci sëriñ si nga xam ne dañoo nekk fii ci réew mi ak fu mën di nekk da nga leen di seetaan waaye da ngay sax waaru ndax fii jamono tollu temb leeral xam-xam dafa jot ndax mel na ne ñuy wax bari na waaye ñu néew a ci am xam-xam wallaahi ñu néew a ci am xam-xam ndax xam-xam ñoom li ñu ko jàppee mooy ay fabrication ak toog xalaat ak bindal seen bopp fekk loolu du xam-xam xam-xam lu ñuy jàng lay doon lu ñuy wattu lay doon lu ñuy maîtriser lay doon waaye it lu ñuy sonn lay doon mooy tax nga mën ci am barke bi ndax barkeb xam-xam yombul xam-xam ku la ko yombal moo la ko xañ lii di seet nag suñu borom dañu seet teel a may ñun bi ñuy seet yàgg na daanaka ci lan jànge xam-xam ndax ni ñu koy waxee seet mooy buntu xam-xam ku mënul seet mënum ñaan ndax sëñ bi du ñëwee sama kanam toog ni ma dama am yitte nangam ak nangam boo ko seetul mënoo koo ñaanal man yàlla seer na ne nit day taalal loxoom rek ma xool daa nga ko wax boppam nit woo ma téléphone ma laaj ko turam ak la ma koy laaj wax ko boppam wax ko ci boppam loo xam ne du ko sañ a bañ léegi-léegi sax day tiit na sëñ bi li nga ma wax nit musuma ko wax ma ne ko déedéet dalal waaye seet moo doon loo xam ne dafa bëri ay façon te bokkut sama kurus gii nii rek tey su ma la waxoon jàppal benn per nga jàpp man noonu ma la ci wax bala ngaa ñibbi mën naa laa wax ci wax lu bëree bëri nit mën naa koo seetal ko ci ramlu bi ba nga xam ne bu dee at mi repp na ci dinaa ko wax bu dee kuy dugg ko solo dinaa ko wax moo tax léegi ma lay wax léegi ci wor yi lu ma seet ba gis ko la lu ma suñ borom wan waaye ren wor nag nan ci bàyyi xel ku ko def ren ba déwén mu jig la dan la koy giñ waaye bokkoo ci waaye nit ñi wala sëriñ ci nan gëstu ji seet te dimbali nit ñi sonn nan te dara waralul coono gi mooy sëriñ ci leen di jaxase kii seetal la wax la lii kii tiital la kii wax la lii waaye man de képp koo xam ne jëfandikoo nag moom ci seet muy dafa bëgg listixaar wala mu bëgg a ramlu wala mu bëgg seet gu mu bëgg a xool ci boppam ci kattanu suñu borom mën naa koo seetal te bu ma ko waxee boppam incha allah day jàpp ne dan ma ko wax seet nag mu doon loo xam ne nee na li ma koy wax rek bépp sëriñ boo xam ne yéen ngi déggante
mu seetal la gisu la mënu laa ñaanal ndax nit boo xamul tabi'am xamoo rawaanam xamoo biddewam xamoo bisam kooku mënoo koo ñaanal ba mu nangu sëriñ su bëree bëri loolu moo leen sonal diggante ak client yi ab sëriñ client dañ koy seetal ba gis ko soo ko mën a aw yoonu faj aajoom yoonu faj aajo nag waneen yoon la. sëñ Mor Seck nitu yàlla dégg naa am na càngat gooy liggéey goo xamante ni day dindi kumute ci nit parce que nit tamit des fois mu umu ba pour mu gis sax sëriñ bu ko ñaanal problème la. dégg naa am na looy liggéey loo xamante ni ku ko sangoo ba nga nekkee xale ba da nga nekkee mag bépp umu bu nekkoon ci sa yaram day dañ nit ñu bëri nag ñi ngi umu di wër di ñaanul te xamuñ ne fekk umuti ga dañul la ñuy ñaan lu du nangu. gis nga nit boo xasee umu. yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu ci dégg rek doy. waaye waxuma la ñaan ma nangu waaye lijjanti dara mu sotti sax du am. nit bu umoo pour ma gisee ak suñu Mor Seck nitu yàlla ba mu ñaanal ko sax du sotti. pour mu dégg ma du sotti. man na ma woo ay yoon du ma dégg su ma ko joxee gàllaaj sax pour mu jëfandikoo ko du sotti waaye nit képp koo xam ne suñ borom dogal na ma seet say mbir ba xam ne kumute moo nekk ci yow comme ni nga ko waxee am nañ fi cangat goo xam ne at mu ne ci lañ koy bind at baat lañ koy bind man naa ne diggante weeru rajab bi lañ koy bind ak weeru koor gi muy ñaari weer yi génn cangat la yoo xam ne boo ko bindoon su la neexee mën nga ko tisaare junni nit waaye biteel bu ndaw ku ko ci am boole kook la muy àndal nga sangoo ko ci kattanu suñu borom da nga mel ne la sa waajur jóge woon ba biteel bi am na fi ba mi ngi fi waaw biteel yi ma ngi fi ndax bëri nañ ci ay commande am na ñu ko xam si ñun waaye cangat loolu cangat la goo xam ne fii amoo ko mënoo koo xam ndax boo ko sangoo automatiquement rek bala ngaa àgg sa yaram dina daw te boo tëddee di nga nelaw yoo xam ne da nga xam ne am nga loo yenu woon te yenneeku nga ko su ko defee say bunt day tàmbalee ubbeeku nag ngay doog a mën a xalaat ndax nit bu umoo xel mi sax day tëju day gaaw a fàtte xel mi day tëju mu gaaw a fàtte boole ko fu mu tëddee nelaw koo xamee ne kumute boole ko yaram mu diis genn kumute li koy waral bari na bëri na si ñoo xam ne sëriñ si ñoo leen tëj leen ndax xaatim bu damu yii sëriñ si jëfandikoo ak ñàkk mën a ñaan gi ne ci sëriñ si di jox nit ñi ñuy sangoo ko naan ak lu ne ñu bëri na gàllankoor yooyu gis fii ak kumute goo xam ne sëriñ si ñoo ko teg nit ñi man maa ko wax. dégg naa nit dafa am heure sax ba mu war a sangu. gis nga heure. gis nga nangu ñaan sax dafa am heure. ijaaba dafa am heure. donte suñu borom moo ne ñaan leen ma may leen. waaye dafa am waxtu yoo xam ne. ak bis yoo xam ne ak heure yoo xam ne. loo si ñaan far la force suñu borom daf koy nangu ndax loolu moom moo ko côté. ku ko décoté rek fekk nga jëmee suñu borom ji. moo tax ñaan dafa am aw yoon nit ñi nañ gëstu ji ñaan te jox ko heure am ak àqam ndax ñaan ka ngay mën a ñaanal mu gis ko kooku da nga ko jox àq ndax ñaan minum sama borom la bu la sama borom nattoo nga di ko def jox ko àq muy il faut ki ngay ñaanal ba mën a dindi ci moom kumute wala leneen kooku faw nga am loo ko tanee ndax am na su ñoo xam ne guddi xamuñ ci lu dul nelaw am ñoo xam ne guddi xamuñ ci lu dul caaxaan yow sëriñ bi nga xam ne da nga dëgmal yàlla sa borom guddi jaamu yàlla rek moo la ci yitteel bu nit ñi sangoo ba seet tëdd yow nga sangu toog sab si jaade ba fa jar jot kon kooku faw mu am lu nekk ci moom loo xam ne dina war a mën a faj aajo ki nga xam ne dégg na ko ñëw ci moom waaye nit munoo yem ak ñëpp ba bëgg a faj aajo ñëpp man li ngay may gisee ba dégg ma ba ñëw ci man ba mën a faj sa aajo loolu lu ma la rawe la lu ma la rawe la ci li ma la ko rawe rek mooy diggante ak sama borom ndax kenn ku nekk la ko yàlla jaral ñun li ñu yàlla jaral mu ne su ko wax waaye li ñu suñu borom jaral ban muy dañoo ñamal dara ci boppam te ñun nin la ko waxee ñun dañoo jaxasoog ay mag di ay sëti mag di ay doomi mag am lu bëree bëri loo xam ne ci mag lañ ko jëlee ñu yàgg ñuy wax ñu dégg yàgg jëf ñu gis ba tax na képp koo xam ne jaxasoo nga ak ñun ci kattanu suñu borom dinañ la jëfal jëfi mag joo xam ne bis boo fa jógee di nga xam ne nag ña nga daan làmb bokkut ak kii sa maam sëñ Bassirou Fall alxuraan yaakaar naa magi réew mi xam nañu ko ndax ñaan ni ko ci yàlla maye woon ak jagle mu nekkoon wóolëre di xarit ci sëñ Modou Aminta Fall nga xamante ni ànd nañ fu ne kon yow ñaan rek nga war a def mais sëñ bi wërsëg ñu ne faaw nga foqati ko parce que jamono jii da ngay am benn place ñu bëri bëgg ko alal ku sa yaram saful jàpp naa ne mën nga koo bañ a yor dégg naa am na xeetu càngat yoo xamante ni nit ki bu ko laalee day ubbiku goo xamante ni day jàpp ne sax wërsëgam dañ koo taxañ. càngat dafa bari ay façon ci wàllu wërsëg. ndax dafa am ay façon yu càngat yoo xam ne. am na càngat yoo xam ne dabe lañ koy tuddee. am càngat yoo xam ne wàllug mag lañ koy tuddee am càngat yoo xam ne xuloobul xalaax lañ koy tuddee. mu doon ay càngat yoo xam ne lu ci nekk. jàng nañ ko ba xam ko ba peeg ko. waaye képp koo xam ne sa wërsëg jàpp nga ne dafa tardé. mënees na laa defal càngat goo xam ne. ci 14 jours. nga àgg fa nga àgg sa wërsëg. dinaa la xamal leen ne wërsëg. des koy sangoo. wërsëg dañ koy sangoo
xam nga koo gis yàlla bindu ko rek suñ borom ma ngeeg wërsëgam ndax wa min daabatin fil ardi illa ala allahi rizqaha waaye nag li wér te wóor mooy cangat dina am yow di nga la jox saafara léegi nga sangoo ko ñu jox la benn som boo xam ne waroon nga toog juróomi at doog see jot nga sangu léegi jot ko day xëcc alxuraan bàyyiwul dara loolu nag li tax mu doon ay code la yoo xam ne suñu mag ñi yàlla nuñu yàlla fayal ñoo ko décoté ci alxuraan nit dina waroon a génn def benn soog wala mu dugg ci tooxu dina sangu loo xam ne moo koy jooyal ak loolu waaye cangatu wërsëg sangu mënut a ñàkk gis nga bépp doomu aadama bu bëgg waxuma nag koo xam ne da ngaa bëgg a yam xëy di wàcc di am loo lekk di am loo naan waaye képp ku bëgg a marqué sa empreinte fa nga nekk jëriñ say mbokk ba nag boo faatoo bàyyi fi lu dul jeex kooku faaw nga fonk cangat yi muy di nga fonk cangatu muslaay di nga fonk cangatu wërsëg wërsëg nag ni ñu koy waxee toujours rek wërsëg moo doon loo xam ne dañuy wax ne borom nit ab sangukaay mu wër ta fendi altine bu jot wala alxames bu jot war nga am cangatu wërsëg soo xam ne war nga koo laal googu nga koy laal mooy waral semaine bi bu kiyee say mbir day ubbeeku waaye di dox di talaxlaxi te it nit ñi nan fexe ba ràññee dégg nit ñi nan fexe ba ràññee nan xam ñi ni jox seen xaalis ñu leen di ñaanal ndax nit gis ko nii rek doy na ñaan la loolu dajalab suñu borom la waaye xam-xam nan fexe ba xam ñi am xam-xam ñu di leen di ñuy déggante ndax nit ñàkk xam-xam dugal na nit ci jafe-jafe di nga bëgg a dimbali nit waaye ñàkk xam-xam dina dugal si nga dugal ko ci jafe-jafe man mii di wax ak yow wallahi asim lekk naa fi ba tey ay weexeeli jàmbur yoo xam ne ay sëriñ ma ko jox ndax dinañ dégganteeg nit ñu diis leen dara duñ ko man waaye dañuy ñëw ne ma ñaan loo ma ko mooy ñi nga xam ne dañuy courtier ñaan ñooñu ñoo bëri ci réew mi bëri na ñoo da nga leen koy si waaye duñuy courtier day courtier lan ñooñu nag bu ñu ñëwee ma ne la léegi lii da def naa ko waaye léegi lii soo ko defee ci kattanu suñu borom dina gis résultat ñun dañoo doon ñoo xam ne ci xam-xam amul luñ ci làmbatu amuluñu ci làmbatu muy mboolem fànni xam-xam yi ci wàllu lasraar lépp lu ñu dem ba peeg la ndax dañ cee sonn te suñu maam bi nga xam ne moo ñu def suñu lépp ci loolu rek ku ko xam da nga xam ci moom ni mu meloon ci fa jaaju ak ni mu meloon ci fal ak folle kon bu ko defee ñu kii foofu rek ba si kanam. sëñ Bassirou Fall alxuraan nga xamante ni yaakaar naa jëmm jooju bu ñu ko tuddee rek danañ xam ne sëñ Mor Seck mi bu ñaanee yàlla suñu borom dogal ko mais sëñ bi nopp tey bëgg naa nga ñëw ci nopp nag boole góor ak jigéen wala boole patron ak ka koy liggéeyal wala sax aw askan nga bëgg ñu bëgg la nopp lu am solo la. jërëjëf da ngaa wax léegi ñaari bokkut ba tey nit ñi xàmmewuñ ko ak sëriñ si da ngaa wax nopp développé waaye li nga wax ci nopp da nga ciy dugal dot da cee bokk kon gis nga noot ak nopp bokkut nopp mooy ñaar ñi bëggante nga bëgg seen diggante gën a neex ñoom ñu gën a am jàmm seen kër gi neex rek ñoom dañuy soppante force wax ndax wa alxaytu alayka mahabbatan minni googu lañ koy liggéeyee dañuy soppante force waaye nopp mooy sab surga wala sab jàmm wala sa patron wala sa njiit nga noot ko sa bopp ba loo soxla ci moom mu jox la ko wala nga am njaate gi goo xam ne dafa am alal te mënut ci yow dara mas na la si defar ay fas yoo xam ne fii ma ngi ci yow loo ko laaj mu jox la ko loolu mooy bu dee dott bi nag mooy ki nga xam ne da nga am soxna soo xam ne déggalu la day dox rek day génn wala tey mënoo koo tere dara ba mu bako wala ñaari ban ñett mu génn kër gi wala mu ne damay tas am na su loo xam ne bu ñu la ko defalee nga suul ko ci digg kër gi soo ko doon dóor ba kay diri du génn kër gi far la force ci kër ga lay dee. mais est-ce que lii ni muy nekkee ci jigéen mën naa nekkee noonu ci góor. waaw noonu la parce que bëri na góor ñu tëddee. waaw noonu la xam-xam la. ndax ni ñu koy defaree jigéen ñi. góor ñi noonu lañ koy defaree jigéen ñi. ndax jigéen ñi nii léegi seen borom kër yi toogatun. léegi sax am na leneen lu ma ci dolli. loo xam ne képp koo xam ne bëgg naa la dimbali. am na su loo xam ne ku ma ko jox jigéen du la fekk si. déet mais sëñ bi loo xamante ni ku ko am doo am wujju ngay wax. loolu mosoo koo dégg. maa ngi ak moom képp ku moo ko def nga takk ko jigéen du la fekk si kër ga ngay sëy doo am wujj mukk ci àdduna loolu defal naa ko ay jigéen fii yoo xam ne ba tey ñoom ci boppam dañoo jaaxle ndax ni seen borom kër yi jugoon nañ temb pour takkal leen waaye ba ma jëfandikoo ak ñoom ci loola ba pare néegi ay magasin la mujj doon néegi yéen defaroon pour def fa séet ba ay ba tey ay magasin ay jënax ak dëkkeeg la neen loolu danañ ko defee di ko dimbalee jigéen ñi. mais sëñ Mor Seck bu dee nit ki nga xamante ni dafa am problème mu jabar wala ki am problème mu jëkkër ñu ñëw sax jabar sax problème yi bëriwul parce que góor bu amee xaalis jàpp naa ne ku mu bëgg a takk ko mais jigéen ñu bëri taaru nañ mel nañu war a mel mais kenn takku leen secret jëkkër bëgg naa nga dugg ci. waaw jërëjëf am naa si loo xam ne. billahi wallahi taala képp ku ko sangoo. balaa man ñetti weer nga dégg alxayri. boo dàqewut nag laa la wax. waaw am na jigéen ñuy taamu nag. am na ñuy taamu waaye loolu it li koy waral dafa bari. rab dina ko def. bu fiir dina nekk ci yow ba góor gu bëgganteeg yow it mu fexe ba tàggale ak moom rab.
lu yàq doomu aadama yi lu bëri raba leen yàqal te jigéen ñi yi ngay séen ñi ci ëpp raba nga si ñoom ndax ni ma koy waxee toujours rek koo xam ne da ngay dox sa bopp ne ci biti wala sa jumbox ne ci biti wala sa kanam ne ci biti kooku mënoo fexe ba tàggoog rab ak parfum yi ni utiliser ak yenn yi ba tax na bëri na ay jigéen ñoo xam ne rab moo leen dëj am na si ñoo xam ne def ndax mbaraan dafa bëri lekk xaalisu góor mu waatal ne la ku dul man du la takk loolu def la loolu dañ koy dindi moom ci 24 heures ci 24 heures dañ koy dindi moom waaye ki nga xam ne dafa bëgg borom kër rek am na si boo xam ne liggéey la comme liggéey bi dañ koy dindi ci 24 heures waaye bu fekkee yow rab la dañ koy booleeg sarab bi sànni ca biti tàggatal la góor ñi ñëw takk la ci lu gaaw a gaaw waaye nag ci kaw bul dàqee ndax nit ñi danaa leeral foofu ci xam-xam ñu ngi ñaanlu ci jëkkër wala jabar gis nga boo ñaanloo si jëkkër gën ngaa bëri 3 weer amoo juróom-ñaari weer juróom-ñaari at moo tax boo ñaanloo si jëkkër tam yitteel la 3 weer yooyu fexeel ba ku ñëw na nga ànd ak moom jaamu yàlla waaye boo dàqee 3 weer ba dàq juróom-ñaari weer juróom-ñaari at di nga ko toogal te doo am borom kër am na ay def yoo xam ne ña ngi koy def jigéen ñi fii keleen ko defoon dindiwu ko kooku mënoo am borom kër loolu nag jigéen ak jigéen wala jigéen ak góor ñoom ñiy seq ak la ñuy seqante nam ko merloo wala loolu mooy waaye loolu mooy njabar liggéey waaye ba tey am nañ fi kaaraange yoo xam ne comme nekk ci yow kooku doo ko gis ku lay jabar doo dajeeg moom am nañ ci façon kaaraange yoo xam ne boo ko nekkee ci yow képp ku la liggéey wallahi di nga ko seeti hôpital mais sëñ bi ku lekk dara mu ne ci biiram nag jërëjëf gis nga ku lekk dara mu nekk ci biiram loolu dafa bëri ay façon ndax noob dina nekk ci biir te nan moytu nag noob yi ni lekk moo gën a efficace nag man fi mu ne bu ma lay noobal ka ngay noob boo ko mënee jox mu lekk kooku 24 heures la bu duggee ci biir bi balaa rees mu mel na xaj ci yow bu fekkee mën nga ko jox mu lekk kooku du ma ci insister waaye yeneen noob yi nga xam ne nag ay sëf la ak ay wérdu yooyu moom la neen la tax temps la tey nit ñi daanaka duñ la ci wax lu ko jar waaye ki nga xam ne dafa lekk dara mu ne ci biir bi di metti moo xam muy mettee côté wala muy jam kooku sunguf bi ñu lay jox da ngay toog nii léegi ma jox la nga naan ko 24 heures nga wàcc ko maanaam da ngay toog léegi naan ko 24 heures. 24 heures boo toogee maanaam 24 tuuti bala ngaa ñibbi. da nga ko wàcc fii wala léegi-léegi sax naa la demal ba tëdd sam néeg nga naan ko. tàngalal meew ak ndox ba mu kii nga def ci sunguf bi naan. soo tëddee tuuti mu jaaxati biir bi nga wàcc ko léegi lépp jeex tooke jeeg lépp ndax loolu tooke la rek. tooke la te fi mu li gën a garaaw mooy tooke hôpital du ko gis. ma autopsie du ko gis bon la tookee nga lekk ko da ngay dem hôpital dañuy wër ba sonn duñ ko gis bari nañu tëdd seen biir di jam lan waaw ñoo loolu def la waaw ñu jàpp ne ay fekk ne lépp ngelaw yi dina def loolu ngelaw seytaane dina wal biir am na si jigéen ñoo xam ne léegi dañuy jaaxle léeg-léeg dañuy mel ne ñu ëmb léeg-léeg duñ mel ne ñu ëmb léeg-léeg ñu ëmb léeg-léeg loolu ngelaw seytaane ak seytaane dina ko def waaye yooyu yëpp li ma ko waxee rek nit ki bala koo xam faaw mu doon sëriñ bu tappalewut boo xam ne day ñaan ci yàlla te yàlla rek tax ko tam bëgg dimbali nit ñi ndax boo bëggee dimbali nit ñi ci la nit ñi di jarale ngay bàyyi sa temps yëpp def ko ci nit ñi waaye boo ñëwee pour tappale yow doone siiwa nit jox la xaalisam nga lekk ko dalay sax bloqué man benn numéro téléphone laa yor ku ma woo cee nga may woo awuma secrétaire ku ma woo di nga ma jot tey ku lay seetloo yow yaay seet jox ko ku may seetloo man maa lay seetal léegi même pas ñaari waxtu ma seetal la sa tur yaay ñaataan nga am même pas ñaari waxtu ma wax la sax seet ba mu leer nañ seet moom li ma ci yàlla may muyu ko ci kenn ndax xam-xamu mag laa ci doon ki ma àndal da nga daan toog rek du la sa xool di la wax lim lay wax te borom xam-xam dañuy wax boo jaxasoo junniy nit boo ko yëgee boo ko yëgut am nga baatin fii ma toog ni ma jàkkaaroo ak yow mën naa la wax sa bopp loo xam ne du dañ déggoo ma ne la nii rek dama ko daan def nit dama daan woo téléphone nii rek ma wax la lu bari ci yow nga ne ma sëñ bi jënd nga ma léegi la sax yàlla bu mu la tam waaye loolu day toll foo xam ne da ngay nëbbatu boo doonee gone léegi nag feeñ jot na ndax suñu waxtu jot na suñu heure jot na te liñ digle woon ak sëñ bi mat na kon faaw ñu dimbali nit ñi Serigne Mor Seck nitu yàlla di borom xam-xam numéro téléphone yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek dina ko jot Serigne bi bëgg naa ñu ñëw te ci li nga xamante ni moom mooy politique bi ak li nga wax sànq woor gi dañu gis diw ànd parti socialiste wala parti Pastef wala beneen parti xëy bokk ci beneen parti lan moo tax politicien mën a wor ak yow it ban wor nga gis doomu aadama yi fas yéene koo warante ci biir politique bi. dama lay wax léegi ne la ku wor ren ba déwén mu jig la dan la koy giñ waaye doonoo ko te lii ma gis waree kase la te nag buñ fontoo nit ñi Sénégal yi doon ànd di xeex ba toll fi ñu toll ay yu ñàkk fayda bëgg koo yàq te it kii nga xam ne moom la muy Ousmane Sonko nga xam ne ñu ëpp ci réew mi moom la naan dal na def attention ci boppam rawatina côté mystique am fii mu toll nii gaa yi ngi ci kawam ci mystique loolu bi ma ko yàlla wane yàggul dama cee tiitoon sax waaye dama am ñu ma ci wax waxtaan ci ak ñoom ndax man nii nga ma gisee
daanaka ci sijaada lay fanaan weer yi bu feeñee fukki fan ak juróom yi njëkk yi yëpp ci kurus laa koy fanaan yeneen fukki fan ak juróom yi mujj da ngay xaajale weer yi kon ñi lasaraar ci loolu la ñuy yëngu ci weer wi ci liñ yëngu waaye li ma wérta wóor moom tey boo ko toogoon yëg na ci boppam lu musul yëg ci boppam am na ay sarax ki ñaan ñi ko yoreel misigam danoo naagu te ñi ni xeexe leen ëpp doole nan jug ci misigam buñ bëggee am ndam nan jug ci misigam ndax ba tey amul kenn ku la mën a garanté la Ousmane Sonko président lay doon man di gisuma ko fenn xool naa xool fu ne fay nañ ma ci ba tey lekk naa ci xaalis ñu bëri ndax dinañ ko président ma ne ba tey gisuguma président waaye kii fi nekk di président Macky Sall nguuram jeex na moom gis naa ko moom mënut a falu moom keneen laa gis. mais kon yaa ngi dëggal complot bi gars yi di wax parce que nee nañ Barthélémy Dias ak Khalifa Sall dem nañ ci président Macky Sall. loolu sax yëguma ko man ndax man daanaka ay kii yooyu du ma ci kii waaye lu wér te wóor li ma gis Barthélémy Dias ak ma Khalifa gisuma leen waaye comme dem nan ay war a ngi am te war yi man gis naa ko xëy na sama li ma gis mooy bëgg am kon sénégalais yi nan teg seen tànk rek xool xippi xool waaye Sonko ku ko bëgg a dimbali na waxtaan ak moom ci côté misigam gaa yi ngi ci kawam digganteem ak Mame Mbaye Niang la 8 bii suñ moytuwut gimiñ loxo dina dar gimiñ mais sëñ bi ñu ñëw ci ñi nekk bitim réew di sonn di am jafe-jafe ci këyit di ci jëflanteeg sëriñ si te am na ci ñenn ñoo xamante ni seen aajo ngi faju mais am na ci ñoo xamante ni seen aaj du faju mais yow dégg naa këyit am nga ci may bu baax a baax. jërëjëf këyit dama cee am loo xam ne suñu borom dama ko cee may lu mu ci mayut kenn ndax nee naa la mag laa jaxasool nit du jugee fu ne di ko ñaanloo ci këyit may gis lam daan def mu ma koy def loo waaye dafa am loo xam ne bu nekkee ci nit bul sonn mënoo ñaanlu ba mu nangu kon nan wax loolu nit bu kumuti nekkee ci moom bëri na kumuti leen jàpp mënoo ñaan lu këyit ba mu am waaye képp koo xam ne seet naa sa yaram sa saayir ak sa baatin ba mu leer na ma yooyu yëpp dara niw ci yow mën naa laa bu dee nag fa nga nekk ña ngay joxe këyit wala ña ngay maye ndax it lu yàlla dogal mënoo cee ñaan ba mu nangu nan waxante dëgg dama lay laaj ndax réew ma nga nekk yaa ngay def effort pour nga ne ma déposé naa ma ne la bu ñu doon jël juróomi nit di nga ci bokk bu ñu doon jël juróomi nit yow di nga am këyit ci kàttan xëccoo daal nga aay loolu xëccoo joxe ndam ak xëccoo ak fal ak folli sama maam dama koo bàyyee képp lépp lu waay di xëccoo buñ déggante ma faj saaju si loolu lépp di waay bëgg muy falu wala ak wàllum yëkkatiku ci place nii lépp ci xëccoo la lépp buñ ci déggante ci kàttanu suñu borom wallahi ma ma defal la ci la nga bëgg bu dee góor gu am problème mu néew kàttan xam nga loolu tamit jàngoro la jamono ji bëri na de waa jërëjëf loolu bëri na loolu dégg waaye li koy joxe dafa bëri néew kàttan bëri na si ñoo xam ne rab mooy néewloo kàttan xale it bëri na ñoo xam ne daf leen a téye ndax ñun ñii ñaan lu ñu ñoo koy xam lu ñoo koy dégg léegi-léegi jigéen toog ci wet na dama bëgg nga takkal ma xalwa sama nangam bi léegi-léegi da nga def xalwa boobu da koy fàtte moom kooku ba ilaa ba fig liggéey bay dañ sakkaam ni mu war a mel du ko mel lekk yi itam da ciy joué lekk yu bon yi waaye yooyu yëpp comme ci man doon li ma la waxoon rek dama lay seetal ba xam sa buntu sa biddiw lan la yow lu la gàllankoor bu dee rab la damay saafara rab bi bu dee def la damay yàq njabar gi bu dee lekk la damay traité ndax ku nekk xam ne ne sëy siddit la yuruma nag loo xam ne boo ko takkee doo daanu man yuruma loolu waaye li ma yor te di ko liggéey ci sëy mu doon benn cëwri booy takk ak li ngay jëfandikoo di ko naan kooku ci kattanu suñu borom bis boo ko jëlee di ko jëfandikoo wallahi al asim li nga bëgg sa soxna di nga ko am sa soxna dina kontaan lool nan xam ne sëy jaamu yàlla la waaye sëy moom du doon lu ñu dëkk léeg-léeg damay dégg sëriñ ne yor naa loo xam ne ku ko takk doo daanu loolu man gëw ma ko loolu ma wala sa da nga sëy 2 heures de temps man de musuma koo jàng musuma koo gis sëy 2 heures de temps waaye li wér te wóor mooy képp ku sa sàkkara nooy wala awra bi na mu war a mel muru ko ba tey am naa ci ay huile yu ma ci def yoo xam ne pour frotter awra bi rek la dana ko yokku te na mu war a mel ba nga mën a satisfaire sa soxna di nga ko def loolu mooy jaamu yàlla gi waaye sëy 40 minutes 1 heure de temps yooyu loolu waxi saret la rek nan bàyyi loolu sëriñ si nan bàyyi loolu sëriñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV waaw waaye bëggoon naa cee wax ci xalwatu waaw xalwa xam nga tamit dafa nekk sa mbirum bopp ba fàtte nañ cee wax waaw xam nga xalwa tamit sëñ bi ku ragal yàlla moo koy dund moo koy dugg tey bu réew mi demee ba naan la sëñ Mor Seck nitu yàlla kon nangu lañ la sax mën a dugg xalwa waaw jërëjëf xalwa boobu boo gisee ma fàttali la ko dafa doon sama mbir yàlla may ma ci waaw ma am ci ak jagle kilifa di moo ko defloo mën naa ne mën nañ ba waaye ay kilifa di moo ko yoo xam ne ay kilifa lañ ci réew mi fii mën na indi ne nii xalwa ma fi bàyyi mooy may génn woo la waaye xalwatu moo doon loo xam ne nit ki nga xam ne daf koy liggéey faaw mu am nu mel digganteem ak boroomam faaw mu sonn ci yàlla ba yëg ne yàlla may na ko ci boppam
faw mu liggéey ci kurus ba gis ne yàlla dañ na ci moom def na ci moom dara ci moom nga soog a mën a engagé ndax xalwatu tey li ma la wax bu ma la ko waxoon tey mën nga ko defal sa bopp waaye ndax li la yàlla jaral li ma jaral na la ko ndax wax naa la ko sànq xalwatu mooy wéet jaamu yàlla sa borom ñaan ko xam nga ne ku dugg xalwa du lekk lu toggee si cin waaw du lekk lu am ruum xalwa dama ne la boo ma xoolee nii xam ne jóge naa ci lu métti soo ma gisee nii nga xam ne coonaa ngi ci man xalwatu moo doon loo xam ne tey it conséquences yi dafa bari ndax xalwatu ba tey mbëkk bunt bi daw génn am na waaye ñun dañoo am yoon yi xalwatu yoo xam ne aajo ji ni mu toll muy fal di folli muy nëbbu nit wala fay wax wala lu mu mën doon bu ñu ko ci jaaree ci katt na suñu borom bis bu ñu génnee ba rendi gàtt bi billaahi wallaahi taalaahi aajo ji day faju xalwatu li ma lay wax rek dama cee sax daanaka su ma doon borom dama cee naaw ko waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na ma duggal la xalwatu bu dee xaloob kenn ndax xalwa it dafa bëri ay façon waaye bu dee xaloob aajo la ma xool la ba xam ne yow sax xalwatu bii sa aajo ji sama xalwa bi dina ko def léegi-léegi nag nga woo ay sëriñ santaane leen ndax am na aajo joo xam ne dañ koy santaane léegi-léegi suñu dégg di nit ni problème boo xam ne dama koy santaane pour mu oyof jox kii ne ko duggal ma xalwa nangami fan jox kii ne ko duggal ma li si des ma àngu waaye képp koo xam ne maa ngi lay duggal xalwa ba nga xam ne lan war a génn lépp génn nañ ko muy sarax yaag yëpp tege na lay des moom aajo ji lay xaar muy gàtt ba tege mbëkk naa bunt bi rek mooy bu ma ko rendee balaa sedd sa aajo faju barki démb dafa am ku ma ci duggal xalwa goo xam ne niwu fi dafa amoon ay bagages am yoo xam ne dafa réeroon ci aéroport yàgg bay bëgg a dee wallaahi damaa génn rek mu woo ma damaa génn rek damaa woo sax fekk maa ngi jàpp mais dana ma sëñ bi wallaay maa ngi sant yàlla xaw ma lan la waaye bagage yi feeñ na ma ne ko wallaay asimi ak penku bi maa ngi nii doog génn mu ne ma réccu ma lu ma booleeg yow ma ne ko sant suñu borom man moom képp ku sama borom nar a dimbali ci aajo dinañ déggante ndax musuma jëflanteeg nit te gisu ci boppam lenn nañ ca am na solo ñu baal nga tàggatoo askan wi waaw dañuy sant yàlla di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la bokkal li ñu bokk di sëriñ lasaraar yi ndax dama ci am ay xarit am ci ay wëlëre ma am si ñoo xam ne ay nit lañ yoo xam ne ñu dëggu lan ay borom xam-xam na nit waaye am na si ñoo xam ne ay tappalekat lan waaye nan bàyyi tappale yi te jub ndax lasaraar dafa doon loo xam ne lépp loo ci lekkal nit te joxoo ko àq ja bala nga faatu suñu borom wan la ko ndax àq jàmbur kenn du ko lekk te sonnaloo ko bis boo koy lekk nii jàpp ne dina rees wallaahi al-asiim bala nga faatu suñu borom wan la ko bëri na ay sëriñ yoo fi daan dégg gis leen dafa jafe tey ñu ngi live TikTok di seet gratuit ak di joxe seen numéro waaw loolu li ko waral mooy lan daan lekk lewut dan daan tappale léegi xale yi daan def lañuy def léegi tappale ak dóor ñooy am tappale benn yoon la dóor benn yoon la koo dóor doo ko dóoraat koo def benn yoon ñoom tappale doo ko tappalaat ñu ngi def live direct di seet ak di maye gratuit xam-xam man loolu du ma ko def passé naa loolu li waral loolu mooy dañoo niwuloon ci dëgg te dañ leen daan rang am na si koo xam ne juróomi at da nga daan woo doo ko jot toog na ma ak moom am ko woo ne ko sëñ bi alhamdulilah toog na juróomi at mënu ma laa dégg te tey jii ma ngi day def ay live léegi boo ko bippee sax da lay woo day def ay live laax di joxe xam-xam gratuit ak di kii tan bàyyi secret yi nii xalaat di ko wax xam-xam du lu ñuy xalaat toog sab saal caméra yi tiim la ngay fabriqué gis naa fa ñuy fabriqué ay tur ak ay lim nangam ku ko mbind bi dara du ci xam-xam nan wax ak nit ñi ci xam-xam te bañ a wax ak nit ñi ngir lekk seen xaalis ñoo ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Mor Seck nitu yàlla waxtaan tey mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la muy sëtub sëñ Bassirou Fall alxuraan yàlla na yàlla suñu borom yokk ay leeram góor ga kilifa la te borom xam-xam la tu ko yàlla mayu jagle la ci lii muy liggéey di lasaraar gis ngeen leeral yu am solo yi mu leeral ci li nga xamante ni moom mooy mbirum seet waaye leeral yi mu leeral ci diggante Sénégal ak ni muy doxee ñëw na nag ci wor dugg ca xuus ca leeral bu ñu nee wor nag ñenn ñi ne ñenn ci mbëru làmb yi waaye bu ñu nee wor li ëpp ci réew mi ne politiciens yi kon ñu bàyyiwaat ci xel te xam ne àdduna dëgg rek mooy lépp yomal xeam mbokk yi dëgg fay dugub ku ko fa amul doo bojju Serigne Mor Seck nitu yàlla numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp dañu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah